أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ku xam lu wul woon xam lu jël xam-xam la jiital ciy ndigal xam door a jëf moo gën yëgal yàlla na say naal yegg kaw ku xam lu wul woon xam lu jël xam-xam la jiital ciy ndigal xam door a jëf moo gën yëgal yàlla na say naal yegg kaw lëf du taxaw su xam amul lëf du jariñ su xam saxul ak ñàkk xam yëgal gënul sàkkul ma xam-xam fëxte daw jaamu lu baax la waaye kat su xam amul du lenn kat sàkkul ma xam-xam yow xarit bul topp ñuy dëddoo ko daw tabax nit ak tabaxi kër duñ mën a yam moytu li wor tabax ni tey tabax bi wér ni tey tabax kër ba ca kaw kon tabaxal nit mu tabax ci xam-xamam lu dul mëbëx nit su xamul tawuli nax murit bi yow leerlul li xew tabaxu diine biñ tabax xam-xama koy aar ba mu sax su xam amul lenn du dox ñu xam ña ñooy ña jaranaw xam-xama sos yoonu murit xam-xam ci ngay xàmmee marit xam-xama lay may ngay fariit su xam amul kenn du la naw xam yàlla sax mënu la am su xam amul nee ma na am xam-xama lay won ak matam fexee la am xam-xam te daw lu mën a doon xam-xama koy jagal bu wér maa la ko déy su xam amul yoroolu doy fexeel ba xam-xam gaaw la yow xam-xam lu ñor sëriñ bi la kum masa yor xamal na la xam-xam bu wér te yar na la xam mën la ñàkk saaxi yow koo gis mu cof ko daa xamul mbaa bëggo not ñam yor yëgal waaye ku mos ko doo sikkal xam-xam melul ne lenn yow ku xam su dee lekk mu feeñ ku xam su dee naanit mu feeñ buy solu sax mu di ca feeñ kuy sàkku xam-xam du nelaw ku xam du mer ba fabu yat xelam ma lay fab def xarit balaa rotal baat seet ko yit ku xam yiwam day sax di daw ku xam xelam du ko boyal xormay xelam da koy soxal xalaat la gën da koy lëjal xam-xam a gën nag lépp yow xam door a jaamu mooy li gën booba la sak pay di sakkan jaamu ci ak réer du lu gën xam-xam da lay yeggale kaw kay jiite day ku war a xam kañ jiite it daa war a xam xoolal ma Moustapha ak ñoñam Ali Omar ak ña ca kaw xoolal sëriñ beeg ñi mu yar ku ne ci ñoom xam-xam bu wér nga amee woon teg ca sawar ci jëf ndigal xamal li xew maam Ceerno lam xam yéene na sëñ Mbàkke kem ba jafe na mel ne sëriñ daamit tëna pas-pas ci biir xam-xam ca kaw wa min madarrati laayin la yaxaloon boroom yaqiin jàng lu war la buñ ko benn nan jéem a xam nax yi te daw xoolal njaboot gi Bamba am góor ak jigéen ñoom ñépp a xam ku ne ci ñoom bay naw sasam mbay mu rafet mu door a taw ndokk bi Seyxi Muntaqa soññee ci xam-xam maatuqa zaadakumullahu irtiqa yàlla na naal yi yegg kaw xoolal yitteem ji ni mu réyee xalaat bu ñor bi mu xëyee saxal fi xam-xam ni mu tëyee ku xam yitteelul na nga daw moom mën la jëf lu mu xamul te it yëgal loolu warul du war te it gënul xam-xama féete lépp kaw kuñ war a laaj jéema la xam sàmm du dox ci ak lëndëm gumba dalaa joxub tumam
wammat ko foofu du daanu yow xam nag yëgal ñépp la war waaye imaam la gën a war nga toog njaboot gi xëy la wër war ngaa fexe xam bul nelaw Madina Basra ñoom la def ay nawle ci xam buñ tërëf Kuufa la teg ca daa urif Cheikh Muntaxa xam na li xew na am yoneen bi moo fi raw ginnaaw ba Bamba moo fi raw wa baadu Tuubaa war a raw Cheikh Muntaxa yëg na li xew Cheikh Muntaxa ab dann la xawqala summa alhamdala adbala tumma albasmala yàlla na yitteem yegg kaw jox na ndigal albadawi ahmada najli alwali wéerul ci yàlla alqawi fexeel ndigal li yegg kaw raw du rayaxiin fa bu leen takkaayu leen te dogu leen shaddul xayaazima bu leen geesooti feeg mu xëy taxaw nee na jëmmam la fab joxe boole ci man-manam naxe mënula tàbbi mbaay pexe pas-pasa des mu yegg kaw Cheikh Muntaxa woolu na leen ngeen ñëw mu teg ca wóolu leen jox leen ndigal li jiitu leen lu dee fi tiitati du xew moo wóolu leen te yablewul kàddoom itam moom joxewul daa wax fi seen kanam jëwul kenn du na lum wax mbaa lu xew li ko soxal nag wax na ko ngeen dégg teg ci seere ko lu dul nu xam yitteelu ko xam door a jëf pay door a ñëw tan siix bu wóor a wóor la tër nizaam bu wóor yit xat super ku ne ci yée nit di ko ñor sàmmle leen ko bam taxaw ahmadu sàkkalub kuréel bi maana Cheikh Ahmad al Badawi ahmadu sàkkalub kuréel buy gëstu ñuy wax lu wérul ci yoon wi ak sëñ bi wëral bul tayyi bul masa taxaw tofal ci it beneen kuréel buy wax ci yoon wi lu warul mbaa wax ci sëñ bi lu jagul yow lañ ko dénk bul taxaw ki wax xamul daa war a xam ki xam gëmul daa war a yem te maandu moytu tooñ itam li lépp saytul bu mu xew sadd faraax yi yéen la war yéen la sëriñ bi joxu tur te yéen a yor xam-xam yi wér góorgóorlu leen bu kenn daw sen la leen jox yéen digal sàkkul ndawit da koo soxal yitteem ci xam-xam la fésal ñor xom ma tax mu wax ca kaw yàlla na buur far ko te far leen yéen itam lu bon mu far ba yéen yépp àgg sarele ñépp bokk raw bi jaahi saaxibil himam muhammadin mi ñépp gëm shafiina yawman niqam yàlla na léppam yegg kaw wa man tajarrada li taati aljalil qabla taallumin fa gumrun la nabil wa min madarati allaini ayda axzaahu baaqi li yudimu fayda saddu almuridina an altaallumi li wajhi rabbina alalimi alalami Sëñ Tuubaa waxoon na ne jaamu yàlla li muy baax baax li muy war ki mu yitteel ba mu futtiku ne mi ngi jëm ci jaamu yàlla ngir defe ko te xam lu ko njëkk door koo def nee na kooku ab dof la amul dara ci xel nee na itam bokk na ci yàq yi saytaane def mooy dëdduloo ak njabootam sàkku xam-xam kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxtu yu waxtoom la waxtu dañal réer te réer wurta am ni ma ko waxee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñépp xam-xam waaye gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu moo ëpp ñépp xam-xam moo gën a sonn ñépp ci xam-xam moo gën a sonn ci jox xam-xam yitte addinaam jépp da koo bind mosta noppal lim fii nekk lépp mi ngi bind di bind ay woy di bind ay téere ba ci tawaalif yi boroom xam-xam yi téere yi ñu taalif
mu tàmbali woon luñ ci woy wesar ko maanaam bañ koo woy mu jël ko ngir woy ko tawali fasadati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midadi wa mirqani nekk ca ba téere yu bari yu ñu gis ci biiram ñu woy ko téere ay woroomi xam-xam la yu bindoon mu xam ne woye gën a jàpp ni moo gën a neex a wattu mu warlul boppam woy ga ba noppi jël ko woy ko mustawayaat yépp la façon yéene woy mustawayaat awliyaa yi sax bëggoon na ca tàbbi ngir woy waaye bi mu duggee ci loxoy tubaab yi amatul jot maraji yi dajewut mu far xuus ci madh ak sala am ndax annabawiya ak salawaat looloo waral sax bayit woowu ngeen di dégg salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa attisaa'i nga xam ne yitteem jëpp kon mooy ginnaaw référence yi ñëwut mu far xuus ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom waaye sëriñ bi yitteem yépp xam-xam la kon nii ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxe ayyadahu llahu wa xafidahu wa raa mooy jort na ne liggéeyal ko bari na yaatu na waaye tool biñ ko war a njëkk a ruujal mooy toolu xam-xam ba mu set wicc ñu door a commencé nag di jëmbat ci tool bi di ji ci tool bi loo xam ne bu saxee mën a amal ñépp njariñ kon alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne sëriñ bi madaraat loraange yooyu nga xam ne seytaane bëggoon na koo def ci njabootam Sëriñ Tuubaa lu ko metti yàlla faj ko dëddu loo leen xam-xam yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy dogal lu ko soob na sa borom Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii tooge ab jataayam yàlla na jataay bi yàgg lool ba mu am ay at yu bari lool ba yéem ñépp taxaw na tey ngir lool yi Sëñ Tuubaa ñaanoon feeñe ci jëmmam ak ñi mu ko seqal yal na nu yàlla boole dimbali yal na nu yàlla boole taxaw yal na nu yàlla boole aar yal na nu yàlla boole wommat ñu dox yi nu ko war a dox ba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne taxaw na ci dox te nee na ku dem mu dem ku demul mu dem yàlla na dem te demaale nu bi jaahi xaadimi rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu